wala may la wër barki moulana cheikh ul islam wa sa'adatul anam dinañ wéyal programme bi waye bala lolu dinañ dalal serigne bi sayyidi al hadj abdallah sayyid al dabit nimo koy tuddé wal habib al nashid ñu ngi lay dalal serigne bi ñu ngi content lool ci sa téway di téwayu sidi o moulaya sayyid mohammed al mahi ibn cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu deug deug ñu ngi lay dalal ñu ngi lay gëreem ci sa taxaway ak sa sonu gi nga sonu pour ñew rek bekké ci bës bi jëfé ndigal loolu nga xamné momo joggé ci suñu wajur suñu serigne suñu kilifa sayyid mohammed al mahi nga xamné waxon nañ ci mom fi né mudiru ma'hadina wa sadru madrid wa sadru majlisina wa fakhru hadratina fi kulli adwari حفظه الله ورعاه dinañ wéyal programme bi rek su guddigi dem na dinañ jël kaddu bi jox ko al imam bi imam alhamdulillah alladhi bi yadihi alkhair wa minhu alkhair wa ala kulli shay'in qadir salatu wassalamu ala man qala dal ala alkhair wa fa'ilihi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yawm al-din إخوة الإيمان والعقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي لين نيو دي لين زيارة لين بالواقع ودي قدمنا دي لين دي تم مصوو چونو يون لين دي لين دوكي لي تي بسمي ndax boo seetloo daaw ak rek lu ne xëj na fi kon su la yàlla baaxee nga fekkee daaw ñaanul fekkee ren yàlla baaxee ñu ñu fekkee ko war nañoo yokk suñu cant di ñaan it yal nañu yàlla may fekkee déwén déwén it dàqal ñu ren sunna me ñaaw yalla me li rek tabarakallahu goor ga def doon wax ne man xawma walli yu waaye man xam naa walli yu xawma walli yu waaye xam naa walli yu ñu ne ko loolu nag mu ne boo demee walli yu dootoo def lu bon doo ko wax lu bon ba ko nga fay jóge ñu toogoon fi daaw tas gàmmu gi te gàmmu gi tasu ndax mag ñi dañuy wax ne buñ xasee ba toog jotaay lu nit ñi bëri bëri malaakaay fi toog ñoo leen ëpp te biñ jógee ku ci nekk fab sa siège ba nga toog malaakaay ñoo toogaat sa siège boobu di xaar bés bi déwét suñ toogee ba waxtu woowu te yàlla dogal ñu tantaat teew fi nee na kon gaamu gaa ngi door a tas kon ñun ñoo tasoon waaye gàmmu gi tasul woon tabaarakallahu ñuy ñaan yenn lañ ko di yàgg di def dañuy wax ne looy def yokkuwul yaatuwul su yeboo nga bokk te it boo nemmeekoo xool xoolaat da ngay xam ne li ñuy doxal mu ngi yokk te mu ngi yaatu loolu yëpp ci barki sëriñ ndax dañuy wax ne loo am ne ci sama barki sëriñ laa ko amee ku la ca duut baaraam it day deglu gannaaw tabaarakallahu ñuy sant njaboot gi ci dëkk bi nag parce que taxawaay du ñëpp ko mat mais buñ la ci yaree nampal la ci loo sumb mu sotti ndax dootoo jafe sa bopp ndigal ngay dox te kuy doxe ndigal mucc nga ci ndugal tabaarakallahu ñuy ñaan rek yal na yàlla barkeel li des guddi gi moom dañuy wax ne yàkkamti nañ ko di ko fekkee waaye arab yi dañuy wax ne dund cher bu mu cher war na tax nga di xalaat li ñuy wax ne inna la nafraxu bil ayami naqtauha waaye wa kulli yawmin mada nafsun min al ajali kon mën nañu wax ne niwee yëpp suñu dund la wee mais naka lañ ko jaare ak buñ ci jaar
yaakaar na ne ku ci nekk mën naa nafaat teere yi boppam. kon yàlla lañ ko fekkee déwén def ngeen baal ñu ndax guddi na ba pare sang yi nga xam ne ñoo toog ci ñu miin leen lool ñu di fi toog. maa ngi koy wax benn mbokk ci tisbar ma ne ko Serigne Maki soo gisee waxtaanam duñ ci doyal mooy canal bi muy jaar moo jafe mooy dafay jaar fi mag ñi jaaroon di ko cité kenn par kenn di ci wax loo xam ne ku ci ne am na loo mën a yóbbaale ren ba déwén. te daje nag suñ ko defee ñuy waxtaan ba pare te mënoo fay jëre loo dundee ren ba déwén jarul ngay toog ci jotaay bi. kon nag loolu rek doy na set ak barka. mbokk mi nga xam ne mooy takk kat yonent bi mooy Pape Diop ñu ngi koy nuyu si fa yàlla. damay wax ne dama bokk ci ñi nga xam ne damay am yéeg-yéeg ne fonk na nit te toppatoo na nit waaw ba bi mu ñëwee rek moom it xat-xat nee na xaaral ñu leen ci imam bu yeesee ma ne ko lii nga def defaloo ko sa bopp say kilifa nga koy defal te loolu rek doy na ndax ndaw lu mënta présenté kilifaam jarul matul ndaw. tabaarakallahu ñuy ñaan yàlla yàlla barkeel lépp ndax ngeen baal ñu ak yombul ñii ñëw bu ñu waxee rek mën na ñoo mottali wax ji ndax sunu kàddu mën naa ñàkka leer mën naa ñàkka andi lu jëriñ nit ñi mais daal ñu wax leen rek ñu leen di dalal ak jàmm te yal na yàlla def leen ngeen delloog jàmm ku ci nekk warwaay ba nga waroon yàlla na ko yàlla tàggatal ba nga dellu sa kër aajo boo fa bàyyi bala nga ak yenn na fi yàlla wut bu la fa wutoo it yaakaar naa dara dootu fa des. yàlla tabaarakallahu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi Sidi Ahmed Tidiane wala Sidi Ahmed Ibn Ahmed Tidiane ne El Hadj Abdallah Jat moom it moom ci mbooloo mi ñu ngi koy présenté mbooloo mi. Sidi Ali Barhan Niass moom it moom ci mbooloo mi ñu ngi wéyal programme bi rek jox borom dëkk mu dalal gan yi bisimilah. ak waa pay bi fi teew yëpp doomi baay ak taalim yi ngeen àndal ñu ngi leen di nuyu di leen dalal. di leen masawu coono leen nuyu nuyu bu gën a kawee ñu fa jógee ñu ngi nuyu monsieur le maire ak délégation bi mu àndal ñu ngi lay nuyu ñu lay tatagal ñu ngi lay dalal si jiir ndox si sa suuf di nuyu imam ak mbooleem imam yi fi teew ak borom xam-xam yi fi teew ñu ngi leen di nuyu. di turu chef de village ak chef de village yi fi teew di nuyu Pape Diop ak groupe mu àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu di nuyu mbooleem dëkk yi fi teew ak mbooleem doomi jiir nay jóge fu nekk mbooleem Ñojoor ba ci kat ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu jiir ndax. jir naa boppam ñu ngi leen di nuyu ndax gis nañ leen en masse kenn desu kon ñu ngi leen di nuyu di leen beral nuyu seen chef de village ñu ngi nuyu aussi ñi organisé tante bi ñu toog di ay ndaw di ay talibé waaye yépp taxaw ci tante bu moom mel nii. kon ñooñu ñu ngi leen di gërëm di leen encouragé leen ñaanal yàlla leen barke sëriñ ndax li rek la jëriñ nekk si dara taxawu ko nekk ñoo xam ne li am na jëm am na daal kon ñu ngi leen di nuyu di leen félicité ñu ngi nuyu animation bi Babacar ñu ngi lay nuyu. da ñaanal matériel bi yàlla gën koo yokk ci kattanam ak yonante képp ku fi teew ñu ngi lay ñaanal ni nga ñëwee nga delloo noonu lu nekk da nga indaale feebar yàlla dindi ko ngeen dellu ñu dellu si jam lu nekk fu mu jóge dalal nañ leen nuyu nañ leen wàllu nañ leen ak ñu ngi yóbbante suñu sëriñ nuyoo di Pape Mahi Niass
Fi ci dëkk bi
di contane ci téwayam suma nuyu ñooñu rek nuyu na mbolem ñi nga xamantene joggé nañ ci Peyba ñew fi ci Jirnda ñu ngi leen di bëggé ñom ñep di rafetlu sen téway ma ngi nuyu imam Jirnda Cheikh Ibrahim suma ko nuyu nuyu na mbolem imam yi fi téw di rafetlu kaddum bu baaxa baaxa baax comme niñ ko xamé sa su yëkëté kaddu rek ñëpp jërëñu ñu ngi nuyu bu baax chef de village bu Jirnda Abdul Kader Sar ak mbolem chef de village yi fi téw di ko bëggé bu baax di rafetlu kaddu yu mu yëkëti naroon naa si ñëw mais kaddu complémentarité la jaratul may continuer fu mu tudd ndax loolu dafa bokk si mission boo xamanteni ñaar ñoo ko bokk wax na ko maa ngi lay gërëm di la sant si xam sa mission boobu ak taxawaay bu si taxaw boobu mu mun a réussir nga seede naa ko. Maa ngi nuyu suñu pap suñu maam suñu xarit El Hadj Cheikhou Fall mooy magu dëkk bi mooy kilifa gandul mooy ki nga xamante ne suñu conseiller la mooy ki nga xamante ne daf ñuy aar di ñu ñaanal maa ngi lay nuyu bu baax maam la ñaanal yàlla yàlla gën laa kattanal di nuyu suñu Serigne Cheikh Pape Diop ak mboolem équipe bu mu àndal tey bésu mbégte kese la ñu am ndax li ko waral mooy Jirnda dafa woote woote ci yàlla ñëpp teew bi nga xamante ne nit ñi sax amatuñu fuñ toog te loolu jafe na pour nga gis ko si gàmm donc loolu wone na Serigne bi ne Jirnda bëgg nañ yàlla donc bëgg bu mu bëgg yàlla ba tax ñu bàyyi seen nelaw ñëw si tant bi ñu ngi ñaan yàlla fay leen xol yooyu ak bëgg boobu fulandiko muy doon ay xéewal kese kese ak jàmm si dëkk bi. Sëñ bi ñu ngi kontaan bu baax teewaat ak yéen si jotaay maa ngi wax mbooloo mi surtout waa Jirnda chef de village imam ne tey demoon nañ Medina Baye Diale Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass si xew-xew bi chef de village tudd léegi waxtaan ak moom xamal ko ne waa Jirnda nam nañ ko bu baax te bëgg nañ teewaayam mu rafet lu tànk yi nangu njaal bi xamal ñu ne Jirnda nam nañ ko mais moom moo gën a nam waa Jirnda mais dog-dog bii nga xamante ne moo daanu suñu kaw ñun ñëpp moo waral mënul bougé mais loolu la décidé woon pour def ko ren mais yàlla loolu la dogal te délégation yaa ngi ñëw xalifa bi nekkul foofu moom moo ko fa teewal mënul génn bàyyi délégation di ñëw te du leen recevoir nee na ma wax waa Jirnda yi ñàkk a ñëwam metti na ko trop mais mu ngi ñaan yàlla ni ngeen ko bëggee yàlla na ko yàlla defee noonu mais xamal na ma ne li may wax si kanamu Kabir ndong maa ngi koy gërëm bu baax ci taxawaay bi mu ne boo demee nga wax waa Jirnda ne man maa ngi Medina Baye fii lay fanaan mais nañ xam ne maa nga Jirnda ak ñoom foofu lay fanaan ak ñoom ndax yebal naa ay nit ñoo xamante ne samay doom ma yar leen wóolu leen xam liñ man xam li ma def si ñoom xam li nga xamante ne pas-pas bi ñu am ci yàlla bi nga xamante ne tey buñ fa teewee man maa fa teew te gëm leen ne man Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass maa teew tey ci Jirnda su ngeen ko gëmee rek yéen ñëpp di ngeen jëriñoo te fii ak teweel di ngeen ko gis donc ñu ngi kontaan bu baax si kàddu yooyu mu yëkkati ma leen koy jotali li nga xamante ne moo xëy xaw boobu xew foofu vraiment ñu ñaan yàlla yàlla xare ko aljanna mais ñu ngi koy ñaawlu bu baax di wax ne képp ku nekk fi nga ko mun a waxee fa nga ko war a waxee ak ki nga ko war a waxee na nga ko def ba lu mel noonu bañ a amati si pays bi lu mel noonu bañ a amati si Sénégal ndax lu ñaaw la te ku nekk doomu aadama nga kenn bugul ñu def ko sa bopp mais kenn bugul aussi ñu def ko sa doom ba sa mbokk donc buñ nangu mukk kenn di ko def si njabootu keneen surtout si njaboot boo xamante ne ñun si lañ bokk ñu ngi koy ñaawlu bu baax mais di ñaan yàlla loolu géej foofu bu mu amati ndax nit ñi dañu foog ne boo jàngee école
jang français ba benen langue rek lolou mo la meuna yax mais yax ci xol la li nga xass xol du leçon boy jang ñi nga xamanteni ñoy def ñawte fi yeb ko ci japp boko togalé laaj ko mu réciter la ci français leçon bo xamanteni leçon de morale lay doon bo xamanteni bu mu nekké école dañ ko ko jangal mais bu mu génné école di dund ci aduna bi jëfewul leçon bobu li tax moy ci lamine bi la déssone layam mais ekul sa xol ba diine nak moy ya ya bo xamantene day dem ci sa xol raxas ko bi mu sa donc lolu ñu koy sax te gem nañ ba taxna aussi suñu conseil municipal bi passé conseil jël nañ décision wax na bepp bo xamantene place la bo xamantene bërebu ñaanu kay la ci zone bi ci commune bi jël na engagement pour en mu défarat ko défar ko boudé bërebu ñaan la dina ko défar bërepp bu mëna doon jël nañ engagement pour défar ko ndax dafa bok ci li ya dafa bok aussi li taral dëkk bi ndax tuba bi bu ñëwé sax di visiter zone nit ñi dañuy tam di leen won lo xamantene du jëm ci diiné té nit li nga gëm bo amé gan mom nga ko wara won ñun nak gan buñu amati liñ nam moy buñ ko woné li nga xamantene moy suñuy dëkk won ko suñuy mangoro won ko suñuy geej won ko suñuy juma dinañ ko won suñu bërebu ñaanu kay ñu xamné ñi li lañ gëm li mo sax ci seen xol ñu ngi ñaan ci projet yoyu ngeen ñaanal yalla sortil ko ma ngi leen di ñaanal bu baaxa baax yalla degeural señ ciir yokku maqamay yokku daraaje yi kontan na bu baax ma ngi gëreum saasu jir nday ndax yalla dimbal na leen ngeen am ay doom yu jang ay doom yu xam am xam xam buma limé dina joom mais ñom ñep nañ xamné gërem na leen sant na leen ci taxaw biñ taxaw dekk bi ndax nit ki aussi li la yalla joxat bu ko xeb mom ngay dimbalé sa dekk te yeen nang koy def ma ngi gërem ñep di sant ñek assalamu alaykum mbokk yuliti ñu ngi leen di nuyu kenn na ko ne ci tan ak santam kaddu gi ñu yëkëti ñu koy yëkëté ci lamiñu suñu kilifa suñu président daïra suñu kilifa ci dëkk bi ci l'islam suñu kilifa ci dëkk bi ci aada moy as-sayyidi alayhi sawfal ci turam lañuy wax di nuyu sëriñ bi sayyidi abdullahi mahi ñass mi nga xamne suñu baye suñu serigne suñu wasila moko yebal communiqué alayhi abdullah waxe legui xamnañ ne serigne mahi tewna ndax dañuy wax ne abdullah mahi doom serigne mahi tewna kon serigne mahi tewna ñu lay nuyu ñu lay ndokel ñu lay ñaanal yalla di nuyu Cheikh Baye Mohamed Yassine ñass di nuyu Baye Mbaye Mohamed Nasir ñass di nuyu Cheikh Pape Diop di nuyu Monsieur le Maire Badra Diop di nuyu Cheikh Alhaji Samba Niass di doomi Baye Omar Fatou Diallo Niass mi nga xamne jotay gi ci mom lañ ko deppé ba ci Babakal ba ci Pape Diop alhamdullilah ñu ngi sant Yalla ci lool di nuyu mbolem muqaddam yi fi tew di nuyu mbolem imam yi ci turu suñu imam Ibrahim Thior mi nga xamne say buñu amé taw bu melni dina fi tew teet moko yité té moko mom dina mbolém daïra yi ci turu sama fa lay wax nga xamne ñi ngi bayé ko ci ay gox yu fassanté ko té buñ limé yoom way du ko dalé Kaolack bi ñu yor lu ko dalé Dakar bi jifir ñepp tew nañ ñu ngi rotu seen teway te li ngeen indi jot nañ ko ñu ngi sant Yalla ci lolu di nuyu
wa Espagne way way gerda ci toro dodo sar dodo yof sar ak dodo sar nek ñoñu bu len ñoo nuy nañ ñi nga xamne ñoo fi tok ñi alay ablay tuddu legi ñu ciptra nga bu reuy woné né sen bop lañ ko defal manam ñom lañ tuddé bës bi waye ñom ñoo tuddé bës bi sen bop defal ko sen kliba defal ko sen mag defal ko sen yaay defal ko sen dëkk def nañ lu bari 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 nak waye sax ñom haajo ñu tudd ko waye li ñu indi mu ngay dëgg kaddu gi kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yalla barkal seen liggéey li ñu joxe li ci dess yalla def ci barke ci barke alquran ci barke suñu sang yi teew ngeen bal ma ak nak ndax am na ño xamne jotul ma leen bind ndax xawma won ni ñew na domi al khalifa alayhi ablay nyes ñu ngi koy nuyu di len di ndok xet nokel ku nekk ñu ngi koy wacce waccu wayam betay passé au wal neena ngi nuyu jigeen ci daaira bi ci dekk bi waye rawati na jigeen ci daaira bi jigeen ci dekk bi ñu ngi len di nuyu ñu ngi len di nokel ñu ngi len di sante ndax say bu ñu amé gam rek wa dekk bi ñepp ay tew ci wañi amu lu aje ak seen ko ñu ngi leen di nuyu te di rafet lu seeni jëf loolu rafet na ci dekkano yalla nako yalla saxal dene de nuyu wa ñi nga xamne ñoy organiser tant bi muy sababul fayda ñom babakar mo ne ñom bodé ñom ñep tant gi ci lañ yendu ba melni melni diga diga def nañ ngora def nañ ñu wara di way def nañ ngora ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant di nuyu jigeen yi ci daaira bi ci turu Sayyida Ami Aydara Thior ak mbolem ñi ko faray gannaaw ñepp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant Monsieur le maire amna lu fi joxe comme ñu koy defé ak bu nekk say bu ñu amé gamu dina new tew def trangam comme ñu koy defé tutulu yalla na la yalla yok yalla na la yalla wotu ci barke alquran yalla na la yewé sel sambir yalla na la yalla yekati ci jam fi nga bugga jëm yalla nga fa ak ci barke mbolo mi ci barke klifa yi ci barke sang yi ñu leen di balu ak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.